Jorin sëñ Pam Ndiaye mi nga xam ne moom it daa bokk ci jàmbaaru kër gi nga xam ne moom mooy kër sëñ Saliou Matlabul Fawzeyni Jorin Pam Ndiaye ñu ngi lay ziar di lay béggewaat baax. te naan la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaanal Serigne Mountakha xalifatul haam mu yàgg fi te wér. tey ñaanal Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou Mbacké ak yàggam ak wéram sax. tey ñaanal Serigne Saliou ndigal borom tur yi waaye borom cëru fonction bi ndax ndigal du tur lu ñuy woo la waaye fonction la foofa la ñuy yemale sunu kàddu te déglu. nan nga gisee liggéey bi nga xam ne nii comme ni nga ko waxee ci ñu ba léegi ñu ngi ci wàllu ndigal. nan nga gisee ndigal li ak soxna yi nga xam ne bërëb bi fii leen nekk di fi xidmaa ci ndigal li nan nga gisee seen passif ñoom it. waaw xanaa jigéen ci diine baaxoowul woon lii waaye jigéen ci lislaam joxuñ ko woon cër ca booba lislaam a ñëw jox ko cër sëriñ Tuubaa nag ñëw tëgg leen ne ñooy magasin yi sëriñ Tuubaa nee na ñooy magasin yi ci kaw suuf da ngay dem ca tërjumaanuk mooy bu waaye kat buñ dee magasin yi ñoom ñooy indi ñu baax ñi waaye ëllëg ku dem fee àjjana ñoo lay dalal ñoom ñooñee nag ñoo tàbbi ci keesu sëñ Modou Badar gii di ko sëkk ngir ndox mi di wax rekk ni góor ñi ñu jëlloog ñun góor ñi ne ci tookóor bi ñu ne ci keesug sëñ Modou Badar gi ma di la wax ni la ni fii mooy lislaam dawuñ la lan mooy indi keesu sëñ Modou Badar ndax ñun yàgg na ñoo kër sëñ Saliou waaye kàddu googu ñu ngi ko fi door a dégg. sëñ Modou Badar fii la newoon ci kër gi barab bii nu ne ñu dippee ko jëmm joojee man fekkewuma ko waaye xam nañ ni jëmm joojee ku amoon cër la ci kër gii te ku sëñ bi fonkoon la ndax dégg nañu taarixam ndigal bala muy wàcc ak ka mu méngool ak ka ko dégg waaye ak kañ koy jox ba Cheikh Ibra Serigne Touba rëddiw rëdd ne ku ko jéggi dem sawara ndigal la woon waaye du ñëpp a déggul ndigal la ndigal lii li ko gaa ñiy dégg ak liñ am pas-pas bi attan gi kenn rek ko def mooy Cheikh Béthio te ki ko wuutu moo mën a doon Cheikh Béthio ñu yuri ko ba tax fii mooy Matlabul Fawzeyni fii la sëñ Tuubaa denc Touba fii la sëñ Tuubaa denc mbootum Touba jumaa ji nga jàkkaar loolu la sëñ Tuubaa nii mu mel nii lay wujjee boroomam nee na bokkul ci li suuf di mabb yàlla nee na maay lem suuf ba mu jëkk sëpp ko nik basang dara du ci des sëñ Tuubaa ne ko ba mu des sama jumaa ji nii mu mel la lay wujjee waaye barab bii maa ko mën a waat fii nu taxaw nii mu mel lay wujjee boroom ndax yàlla ruus na boroom fii des ci dul mën a xóot ndax danoo ne ci internet waaye kataballaahu tabaraka wa taala ani baytillaahil haram tarfawu malaikatu ila Touba ba mu jugee Jérusalem jëm Makka leer ga dëpp dañ faa jublu ñu jiite ji fa Sëriñ Touba yàlla mënoon a dogal bi leer gi ñibbisee ñu jublu si fi waaye daa def waaye fii ku fi jublu juumoo ku jublu Touba juumoo ndax na nga xam ni mbirum yàllaa ngi Touba ba tax nu ngi santaat sëñ Saal ndigal te xam ni sunu njariñ suñu tawféex sunu yëkkati ko waaye sunu yokkoo jërëjëfaat Serigne Saliou barkeb suñu fii ci bërëb bu Matlabul Fawzeyni taxaw soxna Mbène Fall mu sëñ Saliou fii ci liggéey bi nga xam ne ni sëñ Cheikh Saliou jox na ko sëñ Saal ndigal cuun soxna Mbène ñu ngi lay jaar nan nga gisee liggéey bi fii ci kër sëñ Saliou gi nga xam ne ne ñu ngi fii Matlabul Fawzeyni liggéey moom instant yi sant sëñ Saliou rek parce que ko sëñ Cheikh woote ba léegi mu sëñ Saliou gis naa ñëpp dañoo teew bàyyi li noonu def kon sant sëñ Saliou bu wér a wér sëñ Saliou nag moom dafa doon nit koo xam kenn la suñu mu am yërmande lool moo tax lépp lu mu woote rek dañ si war a fas yéene teew. lan ngay ñaaxaat sa mbokk yaay faale ak sa mbokk saalixaat yi fii ci liggéey bi nga xam ne amal leen ko tey nga xam ne tey mooy mujjeelu liggéey bi. xanaa di leen wax rek ñu góorgóorlu parce que mënuñu am lu ëpp lii mënuñu am tamit lu ñu sut ndax lii rek lañ fi am te tey bi lu xasee ba jeex mënuñu am leneen kon nañ jéem a profité rek liggéeyal fi sëñ Saliou ñaan fi tamit li ñu bëgg sëñ Saliou may ñu ko balaa at mi déwén incha allah rabbi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax waaw di waxaat ci liggéey bi ndax liggéey bi moo ñu fi indi te it moo ñu fi bàyyi ndax ndigalu toll nii kat di liggéey ci Matlabul Fawzeyni
murit bu ko am war ngaa santaat Serigne Touba ndax bu ñu la Matlabul Fawzayni nga ne fan mooy Matlabul Fawzayni ñu ne la Matlabul Fawzayni mooy bërëb bi nga xamante ni Serigne Touba bi muy wër pekk dëkk bii di Touba ca Matlabul Fawzayni la nekkoon caaran garab ga ca xurwa nga xam ni jamono joojee ay bukki ñoo fi nekkoon ak ay till ak ay gaynde ndax ku nekk dégg na sax histoire bi ba gaynde gi ci dàq njaay àll bi. dafa mel ne dooguma la exactement ci lieu boobu la nekk nii ji koy sëkk tey nii. waaw ci bërëb boobee foofee fa mu amoon gis nga bâtiment bi ngay seen nii bâtiment bi foofu mbir moomee fii la xewoon ci bërëb bii la xewoon kon bërëb bi bi sëriñ bi di ñaan di bind Matlabul Fawzayni bi mu tollee ba war a ñaan suñu borom aaral ko jox ko dëkk boo xam ne si da koy aar suñu borom jox ko dëkk boo xam ne fa la kaaraanga di tàbbayi koo jox ko dëkk boo xam ne si fa la xéewal di sotti koo maanaam li ma ko mën a tuddee mooy dépositaire suñu borom maanaam fii magasin bi nga xam ne si secret suñu borom ya foofa lay jugee foofa la si koy denc bi muy demee ba war a toll ci bayit boobee suñu borom ngir wan ni ko nangu naa sax ñaan daa yebal ci kattanam moom suñu borom yabal njaay àll gi ak gaynde gi di ko dàq ba ñu jurug ci biir fii fekk sëriñ bi di bind Matlabul Fawzayni sëriñ Saliou moo ko nekk li nee na bi gaynde bi njaay àll gi di ñëw di jëli tànkam di ko teg ci waggi sëñ Tuubaa nee na boo fekkee fi sëñ bi bindee ak fa mu tolloon doo xàmmee mbind mi ci ak defarut boo xam ne am na lu xewul wala xewut kon moo lay xam ne fii barabu aarukaay la sëriñ Saliou nee na ba loolu amee ca la ko suñu borom xamante ne li ngay ñaan ci dëkk bi defal naa la ko muy kaaruwaay googee kon ci firnde gi mooy dëkk bi dëkk aaruwaay la dëkk waa kaarukaay la li fi xew nag muy Matlabul Fawzayni gii di borom bàkka la fii ku ne xam ne Serigne Saliou ku mu fal ci bërëb bii la falee képp ku mës a dégg ci àddina ak ci réew yi daan tàkk nangam Serigne Saliou lu mu mës a faj ci bërëb bii la ko fajee kon bërëb bii Serigne Moustapha ñoo ngi ci bërëb bu am solo mbokk yi seen vidéo bi waaw ñoo ngi ñaan rek barab bii nañ fi ñëw di fi barkeelu di fi sàkku si ay ñaan waaw yow it ñoo ngi lay ñaanal ci barke barab bii ñu nekk sa liggéey bii mu jëm kanam te bañ a taxaw jaa ngeen jëf Lamine Mbaye moom Serigne Saliou ndigal cuun ko mën na def waa leen góor jërëjëf. lan nga di mën a baaxee ci Pastef gi nga xam ne ni tamit sunu yaay booy ak soxna yi bërëb bi nga xam moom la ñu duggee di sëkkee ci liggéey bi. waaw bërëb bii ku ne xam na ni Matlabul Fawzayni mooy xolub Touba fii mooy Touba ndax bërëb boo ne Touba rek ab ruq la ci Touba waaye fii Touba tax na bu fi yaay faali ñëwee ak saalihaat yi dañoo ñëw seen kër ndax fii kër Serigne Saliou kon nag du ñu mën daal lu dul ànd ko Serigne Saliou ndigal ci ndigalul Serigne Cheikh def liggéey bi baax ci ni ko Serigne bi bëggee maanaam mu conforme ak ni ko Serigne bi bëggee. ay ngërëmam da sax ci li mu bëgg te lu muy tere yàlla buñ fa jaar ni sëñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ni ki ab sëriñam yàlla nañ mel ni moom ci moom sëriñ Saliou laa asidanakum waaw giñ naa ni ku sant ma dool la waaw sunu ndool leen mooy sëñ Saliou ndigal ci liggéey bi fii ci Matlabul Fawzayni ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci kër Serigne Saliou bi ñu ngi jàkkaarloo suñu jëriñ suñu soin bu sekk jëriñ ñu ngi lay ziar. ñu ngi siyaare bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la bëggee bu baax a baax. nan nga gisee liggéey bi tey ci sëkk bi nga xam ne sëñ Sall moom leen jox ndigal li nga xam ne mu ngi jógee ci sëñ Cheikh Saliou. waaw dañuy sant rek tey ñaanal képp kuy seetaan vidéo bi suñu borom defal la ca bëytu suñu Tuubaa boobee mu naan raafaxtu fii xidmati tawfeexa xaalixilaa almunzili maa ngi jëli wal alimi ndax lii tawfeex la te Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké daana wax ne am tuuti tawfeex moo gën àdduna ak li ci biiram te liggéey bi boobee ba tey ci ñetti fan ak ñaari ayu bés yële weesu ñu ne woon ca mu nekk liggéey bu yaatoo yaatu di nekk ab liggéey bu rëy saa borom kattanal ñu dimbali ñu ba ñu yeggale ko ci jàmm loolu nag ak sant rek la. jëriñ sëñ Soin bu daa mel ni ñu ngi ci jeexantalu liggéey bi. suñ toll nii jamono ji lan lay mbokk taalibe yi jëkk ak yow tamit lan ngeen ñu mën a wax ci yëg-yëg bi nga xam ne yaa ngi moom fii nga xam ne ci ñu ngi ci Matlabul Fawzayni. waaw ñu ngi si jeexantal liggéey bi. wax dëgg yàlla métti woon na lool waaye Serigne Touba la ñuy liggéeyal si ñëpp daal wax ne damaa liggéeyal Serigne Touba ba samay morom raw ma nee na nopp du ko dégg bët du ko gis moo waral wax dëgg yàlla mu neex ak mu naqari dañuy dem ndax Serigne Bamba moo nuy moom suñuy dund ak bu nuy dee yëpp moo nuy moom miir bii nga jëloon fii la njaay àll bi dàq jee mbaam àll bi mu daw ba jël ay tànkam ne ko gàll ci mag Serigne Touba fekk muy dund xas ak Matlabul Fawzayni
comme que nag fii la ñuy musalee fii la ñuy rusalaatee ñun buñ fi dajee di liggéeyal Sëriñ Tuubaa duñu am lu dul bég duñu am lu dul sant duñu am lu dul ngërëm li ñuy dund te di ko yëg loolu nag mooy tawfeex gi nga xam ne moom la ñu amee fii tey fi mu ne liggéey dégg ñu di jeex waaye gars yi bëgguñ mu jeex buñ sañoon sëriñ bi daf ñuy dolliwaat léegi ñu wéyale ndax li fekk ruu gée ngi fi jom jee ngi fi kattan gée ngi fi kattan gi bu jeexee sax te jom gi ne fi ak ruu gi rek dañuy wéyale lan ndigal Sëriñ Tuubaa nee na saa bu jibee day ànd ak ndimbal mës na tomb ñeenti tomb yu jàkkaarloo daan ne benn bi ndigal yi benn bi tere yi benn bi li nga bëgg benn bi loo ragal mu ne ndigal yi boo ci nekkee loo bëgg am tere yi nag boo koy moy doo dajeeg loo ragal mukk wax ne ndigal caabi la bu ëppee du tijji bu yéesee du tijji te murit moom buñ ko waxee rek ndigal murit ndigal te ndigal moom santul lu dul jëfe te sëriñ bi nee na saa bu la joxee ndigal nee na day am tawféex ya muy àndal tawféex nag day ñëw ànd ak yow boo jëfee ndigal yi mu tàbbi sa biir nee na waaye boo jëfewul ndigal bi day delluwaat sëriñ bi ne ko mën a sa tawféex sàngam ak sàngam ak sàngam nga joxoon ndigal diw ngir ma tàbbi fa moom jëfewul ndigal li moo tax mu rëccaat ñëw ci yow kon nag ñu ngi koy sant te yaakaar ak ndolle la nag soxna Coumba Gadiaga mi nga xam ne moom mooy jëwriñu soxna yi fii ñu ngi lay ziar soxna Coumba nan nga gisee liggéey bi fii ci bërëb bi di Matlabul Fawzeyni sant rek mu neex ni lool ndax fii kat foo lépp doore nga lépp sosoo donc bu ñu fi indee ñuy sëkk cant féetewu ko kaw ñu ngi sant bu baax sëriñ bi ñu dimbaliwaatee ba mën a liggéey Sëriñ Tuubaa ci sunu ñàkk dafa mel ni ñu ngi ci jeexantalu liggéey bi nan nga yëg fi ñu toll nii jamono ji nga xam ne ni liggéey bi léegi mu mot waaw sant rek moom daal ñoo ngi sant bëgguñu sax mu jeex nag ni ko sëñ bi waxee démb rek bu ñu sañoon sëñ bi dañuy dolliwaat ñu nekkaat ci ndax ñun suñu lépp liggéeyal Sëñ Tuubaa la kon bu sëñ Seex digalee sëñ Saal digal ñu gisuñu sëriñ dañ koy sant bu baax neex nañu lool bu ñu sañoon daal du jeex jeex gi rek dafa naqari macha allah dañoo bëgg mu continuer ñu gën a nekk gën cee nekk ndax jamono ji ñukki ak ñàkk jëm ci sëriñ bi fi des boo seetloo jamono jee yëpp ñàkk la woon ñukki la woon maanaam koppar yi ngay jël di ko jëfalee sëriñ bi donc tey bu ñu del si waatee la fi nekkoon te ca mag ñi daan ko def muy ñàkkal sëriñ bi dañ ko koy sant bu baax buñ sañoon day continuer ak sax lan rek nga ñuy gën a yokkaat ci li nga xam ne moom mooy xidma nga xam ne ne suñ sang bu baax bi suñ Seex Saaliw wooteel nañu ko te ñi ànd seeg suñ Saal Ndigal Cuun fii ci Matlabul Fawzeyni ndeysaan yoonu ndigal yoonu murit jëf jërëjëf loo jëf ko jëlee jëf nag bu koy wax ay koppar bokk na ci ndax jamono ji lu bëri koppar koy dox waaye jëf gënul rëy ñaq yi nga xamante ni yaa ngi koy jëf mu nekk lu jóge ci sëriñ bi ndax ñaq daa sori fa muy jóge ci doomu aadama waxi kese génnewul ñaq kon bu ñu sëriñ bi dimbali waatee ba ñuy mën a ñaq lépp di ko jëme ci moom moom daal ñoo ngi santaat nañ gërëm naa leen ci liggéey yu tey yi gërëm leen ci yu démb yi yu weesu yi gërëm leen ci liggéey yi nga xam ne ñëwagul kon liggéey bi làq nañu ngërëm li bu yàgg depuis 2002 il y a 20 ans de cela dafa am loo xam ne nag ku ko teg ci rationnel doo dem le rationnel que Descartes et ses parents ont introduit dans notre cervelle le rationnel ne permet pas de s'ouvrir à la transcendance lii ñu lay jàngal naan la 1 plus 1 égale 2 duñ la wax mukk nu mu jógee ca yàlla te moo ne dañ ni lépp loo gis ca yàlla lay jóge ndax dañ ne lu dul yàlla amul laa ilaha illallah kon buñ la nee 1 plus 1 égale 2 te mënuñu laa wax naka la jóge ca yàlla loolu on ne peut pas l'appeler connaissance mais un savoir profane donc sëñ Béthio ñun teg nañu ci yoon woo xam ne fii ñu nekk nii bëgguñu fi lu dul ngërëmal Serigne Touba te ngërëm li làq nañ ko depuis 2002 bi ñu Serigne Saliou di wax naan gërëm naa leen ci liggéeyu tey yi weesu ak yi ñëwagul kon ñu wax ñun lu dul jërëjëfati Serigne Béthio mi nga xam ne moo fexe ne am nañu li ngërëm li ba noppi. ci Serigne Saliou lu la neex laaj lu la neex laajee Bambay sa baay ci Serigne Saliou Mbacké yaa gën ci Serigne Saliou